abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq di baal ñépp, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane tomb boo xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñu bari ci mbokk yi ñuy bàyyi xel, ndax mbokk yi waxtaan na neex boroom kër, te àdduna itam donte du kër sax waaye jaaruwaay la, waaye ci waxin mën nañ koo tudde kër. bu ko defee nag boroom kër gi yàlla la, ndax ñun ñi nekkandi ci kër gi ak ñi fi masa nekk ba matal dem ak ñiy bëgg a ñëw insha allahu rabbi, amut kenn koo xam ne moo fi indi boppam, amut kenn koo xam ne itam bañ koy fiy indi tàggu nañ ko, amut kenn koo xam ne itam daf fi nekke ni mu ko neexe. waaye ginnaaw waxtaan na neex boroom kër, kon àdduna si képp ku fi nekk rek danga fi nekke ni neexe yàlla mi nga xam ne mooy boroom kër gi. moo tax nag yàlla indi ñu fi daal di ñuy sas liggéey, yàlla indi ñu fi daal di ñuy sas mission bi nag mission bu yaatu la, waaye ci contexte bi par rapport ak contexte bi ñuy waxtaane muy li tax a jóg waxtaanu tey wi, mën nañ koo tënk rek ci ne bokk na ci li gën a fés ci mission bi te mu soxal temu tey bi, mooy yàlla dafa sas doomu aadama mu liggéey ba jubóog boroom bi ko bind, mu liggéey ba juboo ak boroom bi ko bind, waaye itam mu liggéey ba mane ak boppam, waaye itam liggéey ba jàmmoo ak i moroomam. bu ma nee moroomam mooy moroomi mbindeef yi, rawatina moroomi doomu aadama yi. waaw, doomu aadama mission boobu lu jar a bàyyi xel la, muy lan liggéey ba juboo ak boroom bi, jàmmoo ak moroom yi te mooy mbindeef yi, rawatina doomu aadama yi, waaye mane ak boppam. mbokk yi kenn ku ne xam na ne relation doomu aadama yi lu naqadee gérer la, ndax lan nit moo jafee dàkk. léeg-léeg nga séentoo ko ndijoor mu dikke la càmmooñ, léeg-léeg itam nga séentoo ko penku wala nga di ko xaare penku mu dikke la soowu. liñ naan nit a lëndëm lu wér la, day feeñ ci yu bëree bëri. léeg-léeg nga gis doomu aadama bu lay fësal ak mbëggeel, naan da lay prouver ne ku la bëgg la, di def ay seede yu xóot ci yow. léeg-léeg mu lay seedeel mbëggeel ba mu jaral ko mu bënn ay bëtam di jooy. waaw, léeg-léeg mu naan fi ma la teg, waaw, li ma yéene sama bopp rek laa la yéene, wala lu ma la yéene yàlla naa la ci jiitu.
waaw te moo ne am na nu muy demee sax loolu muy wax mën naa bañ a nekk dëgg ndax kay wane mbëggeel ci ay wax yu xóot ak i jooy ak i seede ak di la digg yu yaakaaru ay promesse yu neex ñaanal ma am rek su ma tekkee kay doo ko réccu de waaw fekk dara la ci gëmut waaw moo àttana toog ci jotaay yàq sa der waaw moo àttana gis ay xéewal yu jëm si ci yow mu gàllankoor ko ba du egsi waaw ki lay dig naan la ñaanal ma tekki bu ma tekkee rek doo ko récc moo àttana tekki mel ne ku la xamatut du ñëwati sa kër du la laajteeti mën na laa romb sax ci otoom du la nuyu nag faf ak yeneen doomu aadama moo lëndëm waaw ba tax na nag am na jikko joo xam ne boo ko dul jëfandikoo ngir di ko gérer say digganteeg doomu aadama yi di ko gérer sa relation ak nit ñi rek dundi gi dana jafe lool jikko jooju nag moom lañ bëgg a waxtaane tey te mooy xuluqu taxaadi wa taxaaful waaw defe naa at taxaadi wa taxaaful mooy jéllale waaw defe naa ne nit ñi boo dul jéllale doo mën a nekk ak ñoom mbokk yi kon jéllale lu am solo la lu mën a noppal doomu aadama la fii ci àdduna rawatina su fekkee bëgg naa dalal am xelam bëgg naa itam mën a rafetal digganteem ak i moroomam loolu nag ngir waxtaane ko faw dañuy ubbee ci jikko ju rafet mbokk yi kenn ku ne xam ne ni jikko ju rafet moom mooy cëslaayu mboolem comportement wala melokaan yi nga xam ne moom la ñuy jëflanteeg nit ñi ndax jikko ju rafet lu yàlla subhanahu wa taala bëgg la lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg la lu jaam ñi bëgg la waaw dañuy wax ne yowmal qiyaam ki la ëppoon jikko ju rafet ci àdduna moo lay gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yowmal qiyaam itam mboolem jëf yi yàlla di teg ci balance di ko peser wala peese la cay gën a diis mooy jikko ju rafet waaw ndax kenn ku ne yàlla dalay peeseel maanaam dalay peseel say jëf bu jëf yu baax yi gënee diis tabaarakallahu ñu rafet njort ci ne texe dem àjjana dina yomb lool waaye bu jëfi safaan yi gënee diis rek yàlla nañ ci yàlla musal bu yërmaande ñëwul rek dem ca kër ga ñuy muslu mën na cee amuw yoon kon mbooleem lu baax lu ñuy teg ca balance yowmal qiyaam ba di ko peser muy di ko peese amul lenn lu ci gën a diis jikko ju rafet jikko ju rafet itam bokk na ci jëf yi gën a gaaw a dugal nit ki aljanna bokk na ci li gën a gaaw a may nit ki aljanna ragal yàlla ak jikko ju rafet kon nag ku yàlla may muy taarale boppam jikko ju rafet te yàlla rekk tax waaye jubluwu ci am taggug mbindeef yeeg wala fu mu nekk rek ñu di ko seedeel lu baax ak yooyu waaye daal mi ngi jëflanteeg nit ñi ci jikko ju rafet te di ko seedeloo borom bi te sàkkuwu ci lu dul ngërëmul yàlla ak lu neex yàlla waaye itam jubluwu ci lu dul rafetal jëflanteem ak ñu ko wër mbokk yi suñuy waxtaane jikko ju rafet day am na jikko joo xam ne
képp kuy bind képp kuy liste jikko yu rafet yi faaw nga bind ko ca liste ba ngay bind jikko ju rafet. waaw booy lim jikko yu rafet yi jikko ji ñu bëgg a waxtaane tey am na solo am solo soo xam ne kenn du lim jikko yu rafet bàyyi ko. waaw ndax jikko la joo xam ne alquran jàngale na ko, sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci anam yu bëree bëri, jàngale na ko ci kàddu waaye jàngale na ko surtout ci ay pratique, muy ci ay jëf yoo xam ne am na ñu ci teg bët man cee roy waaye man koo tegtal ñeneen ñooña man cee roy. tabaarakallahu mooy jikko joo xam ne yonente yi ci lañu rawe kudul ñoom. waaw te mooy xuluqu taxaadi wa taxaaful, mooy jéllale. waaw mbokk yi, ngir waxtaane jéllale nag faw ñu indi benn définition muy xamle lan mooy jéllale ci anam rek. wa maana taxaaful an laa tudaqiqa fi axtaa'i man xawlak wala tastaqsi ma laka min xuquuq wala tucaatiba man qassara fi xaqik. waaw bu ñu ne jéllale lu baax la ngay laajte waaw baatu jéllale moom mooy lan. taxaaful mooy faw nga xam ne àdduna si nekkoo fi yow dong waaye daa am ñoo ko bokkal séq ak ñoom jëflante te ñooñu itam yaag ñoom rekk yam ci matadi nekkul ne force dañuy jub saa yu ne, force dañ lay def lu la neex saa yu ne wala ñuy nekk ci melokaan wi nga bëgg. waaye léeg-léeg nag ñuy juum, tey ñu defal la lu neex, tey ñu bégal la, suba ñu mer loola, tey ñu wan la lu rafet, suba ñu wan la lu ñaaw, tey ñu defal la loo bëgg, ëllëg ñu defal la loo bañ. looloo tax nag ginnaaw noonu la ñi nga nekkal ci àdduna mel, faaw na ngay sóoraale loolu ba nga xam ne seeni njuumte doo ko topp ba mu sës. waaw say àq itam doo ko laaj ba mu jeex. waaw te itam ki nga xam ne dafa fel lenn ci sa àq doo topp di ko yedd ba yeddaange ga ëpp wala yeddaange ga jéggi dayo. waaw kon faw nga am esprit de tolérance, faw nga am esprit de dépassement, muy di jéggale di jéllale waaye di xam di ca ba. yàlla moo ne xudil afwa wa'mur bil urfi wa a'ridu anil jaahiliin. waaw yàlla nee na soo bëggee noppalu ci àdduna faw ngay jéggale, faw itam ngay digle njekk. te digle njekk nag jiitu ci soog di ko def xorom la ca. waaye itam su fekkee nit da laa réere ba violer sa droit wala mu dammu saaq wala mu felli sa daraja, faaw nga jéggale, faaw nga jéllale. ibnu kasir rahimahullah am na lu mu wax, ñu jële ko ci mujahid, mu am lu muy leeral ci baatu xudil afwa. mu ne min axlaaqi nnaasi wa acmaalihim min gayri taxassusin, yaani al afu. waaw nee na faw itam nit ñi seeni melokaan ak seeni comportement ak ni ñuy jëflanteeg yow, jàppal ne ni mu ci amee loo xam ne lu lay arranger la, noonu lay amee lu lay déranger. ni mu ci amee loo xam ne lu lay jubu lay doon, noonu la ci amee loo xam ne lu lay juboo di ko lay doon. su ko defee nag
faw nag doo leen topp ba ñu sës, doo leen gëstu ba ñu sës, doo leen yedd ba mu sës, doo revendiquer ci ñoom ay droit ba mu sës. déedéet, faaw ngay jëllale, faaw ngay jéggale, faaw ngay bàyyi mu jàll, léeg-léeg ngay bàyyi mu sedd. Hisham ibnu Urwa jële ci baayam mu ne amara allahu rasulahu sallallahu alayhi wa sallam an yaxuda al afwa min axlaaqi nnaas. waaw, Hisham ibnu Urwa jële na ci baayam mu ne sama baay di nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo sant mu yore jikko joo xam ne dina ko may mu mën a dund ak nit ñi, mën a jàmmook ñoom, mën a maslaak ñoom. te jikko jooju mooy faw mu leen di jéggal seeni rëcc-rëcc, faw mu leen di jéggal seeni rëcc-rëcc, seeni jubadi, seenu matadi ak seen jikko yoo xam ne léeg-léeg am lu ca jub, léeg-léeg am lu ca dëng wala lu ca lompañ. mbokk yi, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ñu jàngale jëlale ci ay wax, noonu lañu ko jàngale ci ay jëfam. waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit def na ko ba tàyyi loo xam ne bu doon kaneen la, bu àndutoon ak sagoom mën naa jur xuloo, mën naa jur xiiroo, mën naa jur ŋaayoo, mën naa jur xëccoo, mën naa jur xeex, waaye mu géré ko ci jàmm. te lan moo ko koy may? jéllale rek. waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nay wax ak kenn ci ay soxnaam, day ko benn secret ne ko nayam sama diggante ak yow ak yàlla. kooka dem feeñal secret ba. secret mooy li ngeen di wax secret. waaw, kon yonent bi sallallahu mas naa day ak kenn ci ay soxnaam benn secret ne ko secret bi bul ko dévoiler, bul ko divulguer, bul ko siiwal. waaye kooka rëcc leen ba siiwal ko. waaw, te moo di ci lenn ci version yi ñi nga xam ne ñoo ñuy jàngal siira, muy l'histoire sainte, ak ñenn ci mufassiruun yi sax léeg-léeg dañu ne kamu dëyaloon secret ba mooy soxnaam si ñuy wax Xafsa doom la ci Seydina Umar radiyallahu taala anhu. ñu ne secret bi mooy dafa amoon benn bés, déglu leen bu baax li ñuy bëgg a nettali. dafa amoon benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a aaye ci soxnaam si ñuy wax Xafsa. ma waxaat ko, dafa amoon benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waroon a aaye ci soxnaam si ñuy wax Xafsa doomu Seydina Umar radiyallahu taala anhu. far Xafsa ci bis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waroon a aaye ci moom, mu soxla ay waajuram, maanaam ay parents war leen a seeti. mu tàggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi bàyyi ko. kon léegi Xafsa wuute na, absenté nekkul ci kër ga, absenté na. mu jël ayu Xafsa googu daal di koy jox Maariya al-Qibtiya, nga xam ne dañuy wax ne keroog dafa woo Maariya al-Qibtiya ca néegu Xafsa mu nekk fa ak moom ba jot a séq ak moom. yàlla dogal Xafsa ñibbisi. bi mu ñibbisee mu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Maariyatul Qibtiya ci biir néegam. waaw, xam nga jigéen léeg-léeg munta téye yenn yi, jigéen léeg-léeg munta muñal moroomu jigéenam yenn yi, comme li ñuy faral di wax naan jigéen a aay ci góor moo aay ci moroomum jigéenam. waaw, jigéen a aay ci góor aay ci moroomu jigéenam. waaw, looloo tax ba fi mu ne góor ñi jigéen ñi rek lañu ragal. waaw, góor jigéen rek la ragal. ndax lan? yow góor booy wax ak jigéen da ngay jëfandikoo sa xel. góor a mën a gën a jëfandikoo xelam ci jigéen. jigéen dafay demee émotion ba mu ëpp. góor nag day xaw a demaale rationalité.
ginnaaw jigéen nag moom dafay demee émotion ba mu ëpp yow góor boo séqeeg moom lam la xamal boo séqeeg moom kàddu ay wax lam la xamal lépp lay yulli du yëram wax ja waaw loolu tax fi mu ne góor ñi xuloog jigéen rek lañ ragal waaye jigéen itam xuloog jigéen la ragal ndax suy xuloog moroomu góoram pour mu yay góor dana yomb waaye buy xuloog moroomu jigéenam nag ñaari ñu yam lañu doon pour mu yay ko du yomb moo tax keroog Xafsa bi mu ñëwee fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Maariya ci biir néegam mu commencé xuloo ne yow daal nii nga may def ak yonente bi li muy tedd tedd danga may ginnaaw ma tàggu la war a aye tàggu la ne la damay seeti samay waajur faye woo ma lu dul jël sama nawle jigéen sama moroomu jigéen ni man di ko jox sama ay yemoo ci nga koy dugal sama biir néeg waaw wax ba ndeysaan mu doy waar lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam daal di jaxasoo waaw li ma leen waxoon ci jigéen moo aay ci góor aay ci moroomu jigéenam xaat mu jaxasoo ne ko waaw kon de xam naa ñi ngi jéggulu ngir bëgg a defal Xafsa lu ko neex ngir wut lu neex Xafsa mu ne ko kon bés ni ki tey Maariya mii tax ngay xuloog man tere naa ko sama bopp léegi waaw bis ni ki tey Maariya mii nga xam ne moom laa dugal ci sa néeg ki sak ay ngir am lu la neex ngir dabu sa bànneex tere naa ko sama bopp waaw daal di ne ko itam bul ko wax kenn nag na yem sama digganteeg yow waaw kon bi ko Xafsa attaqué yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa bàyyi Xafsa attaqué ko ba dal ba noppi ba wax li mu bëgg a wax ba noppi mu bàyyi ba wéet ak Xafsa foo xam ne Maariya nekku fa mu ne ko waa yow itam sa ay gii rek ma jël jox ko Maariya xamal ne jubluwuma ci doye dal la jubluwuma ci itam manqué la de respect waaye yaa ma tàggu dem ci say waajur rek looloo tax ma jël ay gi jox ko Maariya dugal ko sa néeg daane ko su ci loolu naree am daal kon bés ñi gi tey maa ngi lay yégal ne sa xel na dal ndax Maariya moom tere naa ko sama bopp araamal naa ko sama bopp dutuma joteeti ak moom waaw waaye itam maa ngi lay xamal ne su ma fi jógee bokk na ci ñi may wuutu nekk samay xalifa Seydina Abu Bakar ak Seydina Omar sa baay waaye lii nag secret la na yam sama diggante ak yow bu ko wax kenn waaye dañuy wax ne jigéen ci ñàkk a mën a téye secret moom Xafsa dafa daal dem fëgg néegu Sayyidatuna Aïcha daal di koy nettali secret bi ne ko bés ni ki tey de yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dutul joteeti ak Maariya te wax na ma ni ma suñ ñaari baay yi de ñu am daraja lañ muy sa baay Abu Bakar ak sama baay Umar ndax nee na ma moom sallallahu alayhi wasallam bu fi jógee bokk na ci ñi ko fi wuutu suñu ñaari baay yi muy Abu Bakar ak Umar waaw waaye nag ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla da koo jagleel lum jagleelul kenn secret boobu mu déyoon ak Xafsa ne ko na ko Xafsa nëbbu Xafsa dem feeñal ko yàlla daa xamal yonent bi ne ko Xafsa day sa secret boobu dencalu la ko feeñal na ko siiwal na ko waaw keroog la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di woo Xafsa waaw daal di woo Xafsa waaye ba mu ko woowee itam wax naa ak moom ci waxin wu am yërmande waxin woo xam ne danga ciy dégg ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mën a jéggale la ku mën a jëllale la ku am esprit de tolérance la te mooy li ñu yàlla di nettali ca suuratu tahrim fa muy waxe ne wa id asarra annabiyu ila ba'di azwaajihi xadiisa falamma nabba'at bihi wa adharahu llahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qaalat man anba'aka haadha qaala nabba'ani al-alimu al-xabiir waaw yàlla subhaanahu wa taala nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woowoon kenn ci ay soxnaam mu déyeeg moom benn secret
ne ko nayam sama diggante ak yow. soxna sa munu koo téye waaye da koo siiwal, waaye ba mu ko siiwalee itam yàlla xamal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Xafsa day sa secret ba siiwal na ko, feeñal na ko. waaw waaye yonent bi am na mat gu tol ne keroog woowul Xafsa di ko attaqué de, waaye da ko corriger ak diplomatie ak pédagogie. waaw dóoru ko, xasu ko, attaqué wu ko attaque bu sévère, waaye da ko corriger rek, laabire ko, conseiller ko. daawu yonent bi daa woo Xafsa ne ko waaw yow moom sama mbir moomu ñu doon waxtaanee mbaadu danga koo nettali. Xafsa ne ko yow itam mbaadu Aïcha moo la ko wax. dèjà kon Xafsa xam na ne nangu na ne wax na ko Aïcha. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet Aïcha waxuma ko de, yàllaa ma ko xamal. waaw waaye dañuy wax ne keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettaliwul Xafsa njuumteem yépp, ndax Xafsa ñaari secret la feeñal. muy feeñal na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ko tere na boppam Maariya du sëyeteeg moom, waaye itam xamalu ko ne ko siiwal nga beneen secret bi, muy la ma la waxoon ne la Abubakar ak Umar ñooy doon samay xulafaa. waaw danañ bokk ci samay xulafaa. kon toppul kaa bi ba mu sës, wane na ci ak jéllale, wane na ci itam tolérance bu baax a baax. dañuy wax ne sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu yëgee ne secret bi mu dëyoo woon ak Xafsa yegge na ko sayyidatuna Aïcha, li taxoon bi muy yedd Xafsa waxu ko lépp, waaye dane ko yëg naa ne rek wax nga Aïcha ne ko dama araamal Maariya al-Qibtiya ki sama bopp ne duma joteeti ak moom, waaye yëggewu ko nag ne ko dégg naa ne danga wax ne maa la wax ne Abubakar ak Umar ñooy doon samay xalifa bu ma fi jógee. ñu ne lu tax yëggewu ko bu mujj bi, muy lim ko waxoon ne ko Abubakar ak Umar bokk nañ ci ñu koy wuutu, mooy ak xilaafa daa nekk lu sensible. waaw te bam koy yedd su yeggoon ci kàddu googu rek, muy xamle gim xamle ne Abubakar ak Umar ñoo koy wuutu, kon su boobaa loola mën naa siiw. te xilaafa nag dafa sensible ba nga xam ne soo désigné ay personnes ne ñii ñoo lay wuutu rek, su ca ñeneen jotee mën naa am ñu leen di jéem a yàqal, wala ñu leen di jéem a iñaane, wala yow sax ñu lay jàppe koo xam ne da ngay gën a laate ba am sax ñoo xam ne mën nañ ci am frustration daal. waaw waaye itam wax nañ ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu xamee ne Xafsa feeñal na secretam, yegg na ko sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, daf cee jaare ne dana toog weer woo xam ne day araamal ay soxnaam ci boppam, nga xam ne du ci jote ak kenn. ñu ne sax looloo tax yàlla ca suuratu tahrim ca bopp saar wa mu naan ko yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla allahu lak tabtaghi mardata azwajik. waaw ne ko lu tax ngay fekk lu yàlla daganal ci yow nga di ko araamal ci sa bopp ngir bëgg lu neex say soxna. moomoo araamal moomoo daganal, man yàlla maa moom araamal moom daganal. waaw am na ñu ne li taxoon yàlla di ko yedd foofu mooy li mu araamaloon ay soxnaam ci boppam te yàlla tegu ko. am ñu ne sax déedéet, waaye daa duggoon ci néegu soxnaam suñuy wax Zeynab. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag yoroon na ñaari Zeynab bintu Jahsh ak Zeynab bintu Xuzayma. waaw kum mën a doon ci ñoom ñaar nag duggoon na daal ci néegu Zeynab. xam nga histoire moom booy wax bul dogu ci li ngay wax, déedéet. il faut pas être catégorique, waaye il faut ngay nuancer wax yi, ndax léeg-léeg
man nga ne Zeynab bintu Jahsh keene bintu Xuzayma man nga ne bintu Xuzayma keneen ñëwaat ne bintu Jahsh boo defee wuute yooyu ci mën a am nga xam ne léeg-léeg mën ngaa liir gis lii sax wax ko dogu ca rek balaa yàgg nga liir gis la neen boo defee ne wuute yooyu di am nag daanaka li ciy tane mooy ngay xaw a nuancé wax yi rek waaye daal duggoon na ci néegu soxnaam suñuy wax Zeynab moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di fay naan lem waaw Xafsa ak Aïcha bi ñu yégee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan na lem ci néegu Zeynab ñu mel ne lu ci fiir ñoom ñaar ñu kompaloo ne waaw day jéema mel ne luy faral Zeynab bay naan lem ca néegam waaye ñun nañu ko xaw a mel ne lu ko sewal rek ginnaaw moom ku bëgg lu baax la ci wàllu sañse sangu ba set sollu set wicc xeeñoo xet gu neex peñe boppam yor soccu soo ko bëggee xas rek jaare ko ci mel ne lu koy wutal comportement mal civilisé waaw de ko taxé de quelqu'un koo xam ne ku mal civilisé la waaw moo tax ñu ne ñoom Aïcha ak Xafsa ñoom ñaar ñu d'accord ci ne kum ci jege rek nee ko sori ma ndax xet gi nga yore neexul waaw mu ñëw ci Xafsa ne ko yow day xawma loo naan waaye day indaale nga xet gu neexul de mu dem ci Aïcha ne ko xawma loo naan wala nga lekk ko de waaye indaale nga xet gu neexul de mu daal ne waaw dama nekkoon ca néeg Zeynab fa laa naane lem ca la jaare ne léegi araamal na naan lem ci boppam wala araamal na ko ci dem ci néegu Zeynab maanaam soit daal dañ ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam da caa jaare ne araamal na lem ci boppam wala su fekkee araamalul lem ci boppam itam kon du ko naaneeti ci néegu Zeynab moomu nga xam ne fa la ko naane bañ naan ko dangaa ànd ak xet gu neexul waaw histoire daa bari wuute am na ñu ne kon bi ko yàlla yedd naan ko lu tax ngay araamal ci sa bopp lu yàlla daganal ci yow am na ñu ne araamal googu mu doon araamal naan lem ci boppam la ko yàlla di wax ne ko sañoo ko wala araamal gi mu doon araamal naane lem ca néegu Zeynab la ko yàlla di wax ne ko sañoo ko waaw waaye daal wuute yooyu dañuy jëlal temps li ñu soxla woon rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal secret ba mu waxoon Xafsa feeñal ko ba mu koy corriger ba mu koy jubbanti da koo def ak yërmande kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëllale ko mënoon la mbokk yi ku mel ne Anas ibnu Malik liggéeyal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki at waaye nee na fukki at yi de li muy yàgg musta dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam baat bu koy rusloo wala bu koy sewal wala bu koy déranger rawatina jëf moo tax ñu jële ci Anas mu ne xadamtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam 10 sinin wallahi ma qaala li uffin qatt wala qaala li li shay'in lima fa'alta kada wa halla fa'alta kada rawahu Muslim. Anas ibnu Malik nee na liggéeyal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at nekk naa ci service su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pendant 10 ans yoo xam ne yonent bi musuma wax cim musuma ciipatu musuma yedd musuma xas ci ne ma lu tax nga def nangam wala lu tax nga bañ a def nangam waaw lu tax nga def nangam wala lu tee nga def nangam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def fukki at yi ma liggéey ak yi ma ko liggéeyal nekk ci service am musuma cee wax leen waaw niki noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafetal googu ak jëlale googu moom la daan jëflanteeg ay noonam ba ci yéefar yi daanañ ko rëbb di ko xas di ko diaboliser di ko caricaturer léeg-léeg ñu naan ko muzammam mooy ku ñu ŋàññi ku ñu rëbb ku ñu bañ ku ñu jéppi waaw au lieu que ñu ne ko Muhammad ñu naan ko muzammam waaw waaye bu ñu naan ko muzammam moom itam day jëllale rek day bàyyi mu sedd mel na yëgu ko mel na déggu ko dañuy jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi salaam nee na
benn bis day dañ koo wax mudammam mu ne alaa tajabuuna kayfa yasrifu llahu anni shatma qurayshin wa laanahum. waaw Abu Hurayra nee na yonent bi salaam benn bis yéefar yi dañ koo masa romb ne ko mudammam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax saxaaba yi ne leen xool leen rek yàlla xakim la, yàlla ko xarañ la, yàlla daal moo man. daal ne xoola waa Quraysh ak liñ may noonoo ñoom yéefar yi mënuñoo xas wu jëm ci man. fi mu ne man lañu xas, waaye fi mu ne yàlla nattoo na leen ñu utiliser terme boo xam ne xas wi faneen la jëm fudul man. ndax lan mudammam lañ may tudde taman duma mudammam, Muhammad laa tudd. xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak philosophie bi muy demee nga xam ne biñ ko rombee ne ko Muhammad mënoon naa nekk biñ ko rombee ne ko mudammam mënoon na faa nekk di leen tontu di defanteeg ñoom naan leen duma mudammam, lu tax ngeen may wax mudammam déet. waaye dane xoolal yéefar yi rek yàlla teral na ma ci seen kanam ba fi mu ne mënuñu maa xas, fi mu ne dañ maa bëgg a xas, waaye yàlla nattoo na leen ñu utiliser terme boo xam ne xas wi faneen la jëm fudul ci man. ndax man duma Muhammad waaye mudammam lañu wax ta man duma mudammam maay Muhammad. waaw mbokk yi kon loolu lu jar a bàyyi xel la. nit ñi sooy jëflanteeg ñoom faaw ngay jëlale. dama naan nit ñi sax di jéem a doon ku yeewu ci ñoom wóoru déedéet. melal ne kuy ngaakalu, melal ne sax léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan la yow de ku bëri xam-xam nga, yow kay ni nga baaxee, yow ni nga maandoo, ni nga civilisé, ni nga defee nii. boo demee mu naan dama koy jay rek. même boo xamee ne dalay jay sax dof dul ci kanamam rek, dof dul ci wetam rek. waaw mel ne kuy dégg lu jay te fekk yaa gën a xam ne dalay jay. waaw lu mu wax nga ne ko rek waaw léeg-léeg nit di la respecté lu fekk sax mën naa am jàppewu la ku wér. ki lay jàppe dof sax bul ko jéem a xamal ne danga maa jàppe ku wérul, waaye même boo ko xamee bàyyi ko ci biir. dañuy wax ne ki la noonoo te nëbbu ko dee ko daw waaye bul jéem a xeex ak moom. waaw kiy teg ci yow ay tuuma itam bul jël sa temps di jéem a setal sa bopp. ndax fi mu ne kiy teg ci yow ay tuuma sooy jéem a tontonteeg moom naan ko lii nga may tuumaal de nekkul ci man akama soreeg moom, fi mu ne argument yi ngay indi pour setal sa bopp moom da koy def atu pour gën a xam say secret, gën a am itam fu mu dëgg ba gën laa mën a xas. moo tax fi mu ne ki lay tuumaal di yàq sa der sax bul jéem a tontonteeg moom. boo tontonteeg moom rek jàpp ne da ngay setal sa bopp, gën nga koo may ay argument yi ngay utiliser da nga koo gën a may nag ay bagage yoo xam ne da ciy gën a mën a dëgg pour gën laa mën a xas. waaw loolu lu jar a bàyyi xel la. moo tax àdduna ki la sopp ba noppi wan la ne la sopp na la, noppal na la, ndax dina la gën a may nga gën koo respecté, gën koo jox cër. waaye itam ki la sewal bañ la ba noppi wan la ne la bañ na la, noppal na la de, ndax dina tax dutoo defati effort, dutoo sonalati sa bopp di jéem a doon ci moom ku baax. yow da ngay jëflanteeg moom naturellement rek. lu jar a bàyyi xel la. mais ki nga xam ne doo xam nooy sete ci moom, doo xam foo koy jaar, ki nga xam ne kenn mënu koo amal pexe mooy ki lay wan lu nekkul ci moom. waaw kooku moom moo neexute wutal pexe, waaye nekkal ko naturel rek. mbokk yi kon doomu aadama yi soo bëggee jëflanteeg ñoom rek kenn du mucc ci ñoom, waaye da ngay jëflanteeg ñoom yore jikko joo xam ne di nga mën a jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet. ñu lay jariñ nga leen di jariñ, waaye itam di nga mën a dalal sa xel nga xam ne doo ànd ak bopp bu ubu wala ngay dëgg mu di jaaxle saa yu ne. waaw mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mënoon a encaisser ay comportement yu baaxul la. nit daana ñëw ci moom yore comportement bu baaxul wala nga di ko déranger, mais da koy supporter rek. ku mënoon a supporter jikkoy nit ñi la. waaw nit daana ko visiter sax ba koy déranger, waaye du la wax ne la yaa ngi may déranger. nit dina ko visiter mu bëgg a nelaw nga di ko yàqal ay nelaw, waaye danaan ciel
waaw moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi yàlla yégee ne sonn na ci ñi ñëw ci moom di ko fréquenter guddi te mu war a nelaw war a yeewu naafila yàlla moo mujj wax ci palaasam ne fa ida taimtum fantashiru wala mustanisiina li xadiisin inna dalikum kaana yudi nabiya fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alxaq waaw mu ne bu ngeen ñëwatee ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ngonnal bu reer bi taajee ku seppi sa loxo ci reer bi ba raxasu rek ñibbil waaye bu leen fa nekk rek di ngonnal jëmale min wi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën naa bëgg a nelaw te du leen ko mën a wax kersaam du tax kersaam du ko may mu ne leen may leen ma nelaw ndax day bëgg a yeewu ci guddi gi naafila waaw kon loola mooy wane ne yonent bi ku mënoon a xajoo nit ñi la ndax kon ndeke ñi ngi ko doon lor fii sax mu koy xajoo waxu ko ba yàlla sax moo mujj ndeysaan bëgg koo noppal wax ci palaasam kon mbokk yi esprit de tolérance a ngoog même yonente yàlla yusuf laa bëgg a wax doomu yaqub alayhim assalaatu wassalaam yonente yàlla yusuf ibnu yaqub alayhim assalaatu wassalaam mas nañ ko wax benn parole bu dérangeante parole bu dépassé wax bu ñàkk teggin ndax dañ koo tuumaal sàcc waaye ndeysaan dafa jéllale mooy ba doomu baayam yi ñëwee fekk ko mu nekk ca nguuru misra ga ñu tumuranke amuñu lekk di sàkku ci moom mu dimbali leen ba mu leen nattalee ba jël nattukaay ba bàyyi ko ci bagage Benyamin ndax xëy na bëggoon a namoonteeg ay mbokkam bëggoon a am ay information ci baayam xëy na mu def ko exprès waaye biñ ñëwee luñ ko wax dañ ne dane parce que booba moom yonente yàlla Yusuf dafa jël bagage bi mu doon natte pot bi bàyyi ko ci biir bagage yu frère am boobu di Benyamin nga xam ne moom la bokkal ndey ak baay jumtukaay bi mu doon natte muy pot bi mu doon nattale doomu baayam yi ab dundu pot boobu la bàyyi ci bagage yu ki mu bokkal ndey ak baay muy Benyamin ndax da koo soxlawaatoon waaw bi mu ko ca bàyyee def ko exprès ci la yebal ay élément ne dem leen ngeen toppal ma mbooloo mi nit ñee ndax kat day mel ne dañoo sàcc waaw mbooloo ma daal di topp maanaam élément yi topp doomu bàyyi yonente yàlla Yusuf ya ne leen yéen kat mel na ne da ngeen a sàcc pot bi ñuy nattee ñu di ko visiter ba gis ko ci bagage su Benyamin mu mel na ndeysaan dañu ko accusé de vol ne Benyamin da doon sàcc te Benyamin buy sàcc day mel ne mbooloo ma yëpp rek lañ bëgg a tuumaal sàcc ñoom itam ñu ñëw ci yonente yàlla Yusuf ca lañ ne ko in yasriq faqad saraqa axun lahu min qabl fa asarraha yusufu fi nafsihi walam yubdiha lahum waaw ñu wax Yusuf ne ko Benyamin de su fekkee da ngeen koy tuumaal sàcc amoon na ku mbokkal ndey ak baay sàccoon na kon yonente yàlla Yusuf lañ bëgg a tuumaal sàcc dañ ko tuumaal sax nag waaw waaye Yusufa dafa tontuwu ko sax dafa bàyyi mu sedd waaw dafa bàyyi mu sedd nekku fa naan xanaa man ngeen di léebu xanaa man ngeen ci jublu te moo ne xam na ne moom lañ ci jublu de waaw waaye lam wax da ko wax ci xelam rek mu ne antum sharrum makaana waaw fa asarraha yusufu fi nafsihi walam yubdiha lahum qaala antum sharrum makaana mu wax ci xelam rek ne ay bu ma leen tontu woon mu ñaaw de waaw ndax su fekkee man sàcc ngeen may tuumaal yéen de def ngeen lu raw sàcc te man sax damaa sàccul waaye su fekkee da ngeen may tuumaal sàcc def ngeen lu raw sàcc de yéen ñu comploté seen frère bu ngeen bokkal baay ba tàbbal ko ci teen kon xamal na leen loo xam ne su leen ko waxoon mu ñaaw kon li ma bëgg a wax mooy loolu ñu naan fu jàmm yendu wala mu fanaan fa nit a fa xam lu mu waxul waaw waaye nit saa yu la xasee sax fekk xamal na la kilo yow nga xamal ko ay ton ya nga ko xamal neel ceel rek bu yàggee dana la rus bu yàggee mooy ñëw di la jéggulu bu yàggee dutul amati ci yow pexe bu yàggee mooy dem sax di la seetal naan diw mii day wax dëgg yàlla ku baax la de ñun ñi nekk ak moom sax ñoo jubut waaye day lu ne waxal nañ ko waaye moom day musta tont loolu rek doy na sant yàlla subhanahu wa taala bi muy tagg jaamam yi nga xam ne ñoo ko
déggal jaamam yi nga xam ne ñoom la nangul seenu njaam bokk na ca lam leen doon tagge mooy daawuñu tontonteeg nit ku matadi waaye dañ daan bàyyi mu sedd rek nit ku matadi lu mu leen xas-xas dañuy jéllale jéggale bàyyi mu sedd mooy fi muy wax naan wa ibaadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama nee sama jaam yu baax yi day bu ñu dox sax dañuy yaru di dox ndànk ndànk waaw te buñ daan waxtaan ak nit ko matadi duñu ko fekk mukk ci logique ba muy waxe duñ ko fekk mukk ci dynamique ba muy waxe waaye ñoom dañu koy wan ak mat ndax rubba qawlin jawaabuhu fi sukut am na yenn wax yoo xam ne daanaka deesu ko tontu waaye mën nañ ko gérer ak noppi rek wax ju matadi dañ koy gérer ak noppi wala qad amurru ala laimi yasubbuni wa aifu thumma aqulu laa yaani nii waaw soo rombee nit koo xam ne xamul sa daraja mu di la dëkkal foo dëkkul da nga naan kii daal xam naa moo xamul rek waaye kàddu yi moom moomuma ko kàddu yi mu may moomale moomuma ko loolu jara bàyyi xel la mbokk yi kon nag jikko ju rafet lu am solo la waaw ndax munoo di dund nag saa yu ne ngay dégg kàddu yu la neex déedéet faaw rek léeg-léeg nga am xarit boo xam ne xarit bu la jege la xarit bu taqoo ak yow la wala mbokk mu la jege wala koo bokkal bërëbu liggéeyukaay wala koo dëkkal mu xëy wax la kàddu gu sew kàddu gu metti day am de waaye du saa yu ne ngay dégg kàddu gu neex waaye su boobaa bul ko topp de bul tontonteeg moom bul ko nekk di ko wax naan ko koo ëpp li mbokk mënoo koo jëw wala gënoo maa dëkk ci réew mi waaw damaa am samay droit di demanteeg moom ci yoon yooyu yépp jëru ko ci waaye li am solo rek ne yow na nga jéggale na nga jéllale na nga mel ne sax ku ko déggul na nga mel ne ku ko déggul rek wala ku ko xamul waaw wala nga ne kii daal xam naa lii muy wax daal jubluwuma ci kaneen la ci jublu su boobaa da ngay am xel mu dal dund sa non stress féex lool day mujj sax ki nga xam ne moo la doon wax ju sew jooju sax mën naa ñëwaat di la jéggalu nit bu la toppee at wala ñaari at wala fukki at di la wax lu sew rek ngay noppi di jéllale di jéggale di rafetal yàlla xam na ne mën naa ñëw sax di la jéggalu waaw yaa ñu gën fuuf de boo ñu toppoon de mu ñaaw kër gi de lu ne wax nañ la ko fi waaw léeg-léeg nga gis jigéen buy sëy ci kër ñu di ko diaboliser di yàq deram di ko defal mauvaise publicité di yàq réputation muy muñ rek di sëy di rafetal rek di respecté ñëpp di wormaal ñëpp di jox ñëpp teggin day xëy rek am goro ña ko daan xas doon ay wujjam wala ay njëkkeem ñoo naan ñooy mujj doon ay géwélam di ko tagg diw mii de moo ñu gën fuuf moom de ku neex a nekkal la kër gi de lu ne ñun def nañ ko fi def nañ ko ko lu ne wax nañ ko ko waaye moom de mus sa tontu mus sa def kenn lu ñaaw loolu rek doy na sant yàlla mbokk yi jëlale lu am solo la ndax mooy tax nga noppalu féex sa xel dal waaye su fekkee kàddu guy lu mu ndaw ndaw loo dégg ñu waxal la ko lu mu ndaw ndaw rek nga ne naa ko tont ku juum erreur bi gën a ndaw bu ko nit ki defee ci sa côté nga ne naa ko corriger su boobaa itam wax dëgg yàlla sa dund day commencé metti lool ñaari way dencante yi wala sax ñu bokk ndey ak baay mën nañu am problème fekk dara waralu ko lu dul ñàkk muñalante rek ñàkk muñalante dina indi problème ci diggante nit ak soxnaam muy jëkkër ak jabar dina indi problème ci diggante nit ak ndeyam wala nit ak baayam wala ku mu bokkal ndey wala baay wala ku mu bokkal ndey ak baay ñàkk muñalante dina indi ay jafe-jafe ci diggante nit ak xaritu benn bakkanam kon mbokk yi toppukaa li naan toppukaa day baaxul topp nit ba mu sës itam baaxul de kon jëllale rek mooy fay aw ay di ko dàq waaw suñu digganteeg suñu doom sax buñ dul jëllale du baax waaw sa doom ji ngay yar du loo ko xamal rek lu mu def rek nga woo daal di taaj bett nga ma yaa ngi mel ne ku génn xeet
lii de kenn musuma koo xamee man de musuma koo def sa ndey jii de musu koo def lu ndaw ndaw rek nga woo taaj xas bu yàggee sa doom sax day jàpp ne danga koo bañ. la ma leen waxoon ne amoon na ku ma xamoon mu naan man de su ma màggee bala maa yóbbu sama yaay màkka meer bi ci koñ bi laa yóbbu màkka ndax lan moo ma gën a yërëm ki sama yaay ndax lan yaayam bañu ko waaye nam ko daan corriger moo ëpp ba mu jaawale yedd ak xas. kon loola lu jar a bàyyi xel la waaw boo defee kon suñu doom suñuy jëflanteek ñoom ci maslaa rek ak yërmande rek di leen corriger ak diplomatie rek danañu bëgg. imaam Shafii rahimahullah nee na alqayisul aaqil huwa alfatinul mutagaafil. waaw imaam Shafii nee na ki gën a muus ci nit ñi ki gën a intelligent ki gën a yeewu du mooy ki nga xam ne ku ko def mu def la ko ku ko wax mu tontu la déedéet waaye nee na ki am xel ki yeewu mooy kiy jëllale kiy xam ta ba ca lu jar a bàyyi xel la. mbokk yi ibnul jawzi alqayim wala ibnul qayim aljawzi nee na maa yazaalu tagaafulu an izallaati min arqa chiyamil kiram. nee na jëllale bokk na ci comportement yi gën a rëy yi gën a mag ci jikko yi ñu baax ñi. waaw kon alkiram muy nit ñu baax ñi gor yu baax yi seen jikko ji gën a rëy nga xam ne lépp lu ñu am moo leen ko may fépp fu ñuy egg ci daraja ak respect bu leen nit ñi jox yàlla subhanahu wa taala jox leen ko li leen ko may de mooy di jéllale rek. waaw kon doomu aadama tabaarakallaahu dafa matadi faaw muy def ay dérapage ay erreur ay faute waaye su fekkee koy dundal rek dérapage bu mu def rek nga ne ko yow de juum nga fii yow day wax dëgg yàlla tooñ nga ma fii yow day waxal nga ma lii defal nga ma lii def nga ma lii loolu itam baaxul. waaw kon bul di topp yu sew yi déedéet moo xam sa diggante ak sa famille la say xarit say àndandoo say dëkkandoo say camarade de classe say collègue déedéet ndax lan soo leen di topp ba mu sës rek bu yàggee sa jotaay ak ñoom du neex dañ naan diw dafa compliqué diw dafa ñaaw njort loolu la ñuy wax. kon loolu lu jar a bàyyi xel la mbokk yi. kon nag nañu xam ne daal tolérance munta ñàkk jéggale munta ñàkk xam di ca ba munta ñàkk waaye nag tolérance du tekki nag laisser aller di bàyyi nit ñi lu leen neex def déedéet waaye faaw itam tolérance mën naa am ba noppi te buntub laabire du tëju. waaw moo tax ñu ne at-taghaful laa yaani tarka an-nasihati wa tanbihi ala al-mukhalafati ash-shar'iyya li anna hadha amrun waajibun laa manaaso minhu liman yaqdir. waaw buñ nee nag faaw ngay jëllale wala ngay am tolérance du tekki nag négligence wala laisser aller di bàyyi nit ñi ci njuumte yu ñu def nga war leen cee mën a laabire man leen cee conseiller nga ne duma leen conseiller ndax damay nekk ku tolérant. wala nga fekk kuy def mooy yàlla gu rëy di ko fésal di njaale di ko fésal di naan sàngara di ko fésal di indi trouble à l'ordre public di def ay agression nga naan duma ko wax ndax lan damay am tolérance. foofu tolérance jëmu fa. kii njaale di ko fésal dañ koy yedd kii naan sàngara di ko fésal wala muy bëgg a dugal nit ñi ci drogue wala di leen naan loo sàngara wala di yàq jikko yi di dugal xale yi ci carte wala di leen dugal ci ngóor jigéen wala lesbianisme wala muy indi insécurité kooku itam faaw ñu woo ko rek laabire ko ba mu bàyyi. waaw kon kiy violer sacralité islam yi sacralité charia yi kooku ki itam doone damay tolérant rek ba tax nga bàyyi ko muy def lu ko neex de déedéet. waaw ndax man raa minkum munkaran jamoo tax ak la ñuy jëlee ca Tamim ad-Dari radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ad-diinu nasiha qulna liman ya rasulallah qaal lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim rawahu muslim. yonent bi salaam nee na diine boo ci génnee laabirante dara du ci des kon diine dafa ànd ak
ki nga seqal diine dee ko woo di ko digal lu baax di ko teref safaan ndax lan yàlla dafa am ay ñag yu mu teg ñag yooyu képp ku ko bëgg a bët faaw ñu woola jubbanti la ci respect jubbanti la ci yërmande alquran dafa am ay ñag yu mu teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ñag yu mu teg kilifay diine yi dafa am ñag yu ñu teg waaw citoyen lambda yi jullit simple yi rek dafa am ñag yu ñu teg yoo xam ne seen conscience sax du ko nangu ku bëgg a nag xotti war may yàlla wala yonente bi wala alquran wala nga bëgg a xotti war may kilifay diine yi wala jullit yi kooku dañ laa war a woo rek laa bire la waaye duñ ne rek nag dañoo war a am tolérance xam di ca ba di jëlale ba tax nag ñuy bàyyi ak mooy yàlla noonu muy jàll muy yàlla gu ñu def ci société bi di ko feeñal tam mën a yàq jikko wala jàmm ji wala jub gi loola moom dañ cee war a gar suñu bakkan waaye nag duñ ko fajeeg doole ki koy def dañ koy woo rek yedd ko ak laabire ak yërmande kon mbokk yi yàlla na yàlla defal ñu jàmm ak xéewal ak sutura jaamu yàlla moo gën a jafe yàlla ñu ko yàlla yombalal muy yàlla moo gën a yomb yàlla ñu ko yàlla jafeel aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu abonné leen ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin di partager lien wu chaîne bi ak waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yeey gën a yaatoo jaa ngeen jëf wasalaam